jërëjëf. waaw mi ngi noonu kon maman yaakaar naa dañuy duggaat ci beneen question le temps que ngay kii après ñu ñàkk ñu jël ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk. ci ligne bi ku ci bëgg a woote rek dafa 77 376. 31 52 numéro bi moo nekk ci écritel bi bu ko defee ñu jël. d'accord. kon maman dañuy dem rek duggaat ci fi nga xamante ni fa lañ nekkoon muy libération Ousmane Sonko. donc également démb ñu bari ñu ngi doon xaar di wax que ni ci suuf ne Ousmane Sonko mën naa am ñu libéré ko démb ay 1h du matin gis nañ ñi nga xamante ni si kër googu niñ ko gisee woon ñëpp di leen xaar pour xaar Ousmane Sonko ba xam nañ ko libéré naam libéré wuñ ko maman tamit bañ jàngat nga am ci loolu. waaw jàngat bi ma ci amoon rek mooy jàngat bi ma leen doon wax Ousmane Sonko fa laa budda mu dugg ci kaso bi nit ñi doogu mën a génn. parce que force bi Ousmane Sonko la force tranquille bi. doole yi Ousmane Sonko moo ko yore moo ci nekk parce que coow li Ousmane Sonko la. tëju leen parce que dañ leen bëgg dañ leen di tëj parce que yeewi askan bi dafa am doole. yaa ngi dégg. yeewi askan bi. dafa am doole moo tax ñu tëj leen coalition bi. ñu mel ni ki ñoom Mimi Touré yi nga xam ne dañ leen doon xalaatal naan. ay topp lañ dañoo dugg. dañu ñëw dafa am na ñuy doxee dañuy jouer carte te loolu amul. dem na ba parti bi am doole. mu dem yaa ngi dégg. seen parti bi nga xam ne Ousmane Sonko moo doon njiit bi. dem ba daf leen sonal politiquement. gémmiñ gi waxul dëgg wax fen. dëgg la de. mu doon chef de l'opposition comme la ñuy bañ a wax monsieur Idrissa Seck. nee na moom mooy chef de l'opposition Ousmane Sonko ne ko jëlan. waaye xam nañu Ousmane Sonko mooy chef de l'opposition moom la fi yàlla teg. te tey sénégalais yi moom lañ taam mu jiital leen. ci majorité sénégalais yi may wax. parce que ku bëgg rek am na keneen ku bañ. kon bu demee bu président Macky Sall dem ba mandaam jeex. ñuy laam-laamee 3e mandat parce que defoon naa fi révélation bu mel noonu. ne leen question de 3e mandat la sottiwul. Ousmane Sonko baare na leen population sénégalaise baare nañ ko ba mënuñ koo am. donc xeex bi loolu moo ko taral looloo tax mu métti looloo waral jàpp bi. parce que dafa dem ba li ñu yaakaaroon ni mën na nekk mënul nekk parce que li fi bàyyil Ablaye Wade. du fi bàyyi Macky Sall. parce que nit ñi nag boo demee ba am noo xam ne sa constitution nangu ko. moo tax yi ngeen nañu bàyyi xel bu baax mooy. kàddu yi nga xam ne nit la fal moo lay folli. moom 3e mandat moo faloon Macky Sall. te Ablaye Wade loolu la bëggoon def. mu folli ko ndax loolu moom mu falu. moom tam 3e mandat moo ko folli. amul réer amul xaaral ma dem cëw loo teg ci sa bët rek. di nga ci teg sa baaraam. d'accord ne lii mi ngi ni kon amul lenn loo xam ne lu ñu war a jeexi jaaxane. loolu dafa échoué mënatul baax. tey bu ñu demee ba président Macky Sall naan nañu dialogué. waxtaan mënoon naa ñàkk parce que dem na ba réew mi dal. fa ñu yaakaaree nañ fa xeexee kenn xeexeewu fa. Sénégalais yi toog jàpp seen njaambur toog di xaar di déglu élection. te li ci gën a ñaaw tam mooy majorité sénégalais yi nekk ci bindu. seeni carte ñu xam ne mën nañoo voté yàgg voté ay at. voté 2019 tey ñu bëgg a taxaw ne ñoom nekkuñ ci liste yi. wala mënuñoo voté loolu tam li gën a handicapé tey élection da cee bokk. parce que boo gisee sóoraale ñu woon parce que affaire du fichier bu demee ba génn. affaire yoo xamante ni day luubal élection lay nuru. parce que mënumaa voté 2019 di dund. ma ñëw ba 2024 war a voté ñu ne ma bokkoo. nekkoo ci liste yi loolu mënul nekk kon war nañoo seetaat lëndëm bi. question de 3e mandat bi comme na ma ko waxee woon comme dem na nag ba ñeex ma këpp. kon moom moo waral ñu bëgg a toggaat ñànkatang bëgg a toggaat ñeex mais dialogue bi amul loo xamante ni. war na mën a indi dialogue bi neewoon naa leen dialogue bi dañ koy def fekk détenu politique yi dañoo génn. dialogue bi dañ koy def ci kaw Ousmane Sonko mi ngi ci biti day génn te buñ ko wooyee ci dialogue ba dana ñëw mais mënoo tëj nit ba pare tëj ay doomam yi nga xam ne dañ koo yaakaar population sénégalaise yi nga xam ne ñoom ñooy xeex mu nangu seen réew ne doylootuñ la sa mandat jeex na même buñ la doyloo woon sax amatoo droit def beneen 3e mandat donc bu ñu demee ba tollu foofu am na ci yoo xam ne nekkatul problème Ousmane Sonko Macky Sall comme politique lañ ko jàppee tëj ko parce que yaakaar nañ moom bu demee élection mën na leen daan. ñu indi fi affaire Adji Sarr baaxul mbir ma lajj. ñu dellu indiwaat fi affaire Mame Mbaye Niang parce que mën nañu gis ne tey. diffamation mënul tere kenn dem élection. Ousmane Sonko dagg fi récépissé pour dem élection ñu ne duñ la jox. doo jàll. maître Clédor Ly fi mu dugg. ñëw di laaj li nga xam ne moom la war a taxawoo pour élection ñu taxaw tëj bunte yi ne ko doo fi dugg. doo fi génn lañ ko jàppoo retard bii am.
waroon nañoo seet seen xel ne ñoo ko créé. dëgg la parce que boo nekkee nag nekk borom kër jiite. foog naa lu xew ca kër ga yow yaa ko war a def. yow yaa lu ma fa war a dañ tam yaa ko war a dindi. kon war nañoo xoolaat seen xel xam ne lii ñuy taxawee ni ak ni ñu taxawee baaxul. taxawaay bi baaxul looloo tax ba ñu njëkkee falu premier falu. daa ne nguur gi baaxul nguuru benn tànk la. révélation mu ngi ci internet ba président Macky Sall faloo. parce que di nga faram fàcce wax dara loo xam ne. prédire loo xamante ni def révélation yow mi ko xam rek yaa ko xam ak yàlla. comme yàlla moom mooy won nit mu leer. ma ne leen nguur bi nguuru benn tànk la. parce que mën nañ ko vérifier. donc lii la doon firndeel. mooy loo xam ne day dox ak sooxe. dox ak sooxe moo war a tax yooyu dëgg parce que bu ñu xamee ne tey constitution bi 2 mandats la permettre nga def ko. ñu lay pousse à ce que demal 3e mandat doyaluñ. mooy sa ñàkk jàng jëriñoo ko mooy mag muy xool naaj bi naan gisuma ko. parce que xam nga ni yow lii ngay wax sax c'est impossible mënul nekk. dëgg la nga far. baax na lool ñàkk nag far. dafay xañ a wërsëg nit ku nekk sa péete war nga koo wane. mais waroo nag péete ba xam ne li ngay féete nii ak la ngay wax du dëgg. nit dina dem ba ñàkk wax dëgg xam ne moom li muy wax du dëgg mais day dem ba gëm. ñàkk wax dëggam googu mooy nekk ci ay kàcc ba pare. dem ba gëm kàcc bëgg a gëm loon ni yow sa kàcc yi ci dëgg nga ne toog ci ay fen. kon am na ci yoo xam ne bu ñu demee ba ñu toll ci réew moment boobu ci réew mi rek. war nañoo seetaat ñun sénégalais suñu bopp. war nañoo xoolaat ne doxin bii ñuy doxee. baaxul war nañoo bàyyi jiital intérêt personnel nag mënta wees. président Macky Sall jeexal mandaam ñii nga xamante ni xëy na seen njàng dañoo mel ni man sorewul. bëgg am taxawaay ne war na dañ doyeluñ. na toogaat c'est pas question de doyel suñ constitution moo bind. li mu bind tam dañ ko war a exécuter ci loolu moom moo tax Sénégal. fen yooyu mu toog. te fu fen nekk rek fitna taxaw fa. dëgg la. fu fen nekk dëgg du fa nekk jàmm du fa am te bu fa jàmm amul gémmiñ ya fay wax duñu wax jàmm te gémmiñ ya day naaj parce que gémmiñ ya dafa toj kon am na ci yoo xam ne dañu war a génn ci lii ñu nekk nii Sénégal dañ ko war a changer bu ñuy fal beneen président fal ko mais il est temps que ñun suñu bopp ñu defaraat suñu ko toogaay changer suñuy jikko nekk yeneen nit yoo xam ne du yii nii façon nit yu faux yii nit yi unni wante sutura nit yi yàqante parce que président Ousmane Sonko yàq nañ ko fi xeetu yàq bu nekk bañ ko yàqee itam dafa delloo répercuté wu tey ci toogaay président Macky Sall bi loolu tàmbalee nga gis tey xale bu ñamee taxaw rek man sama giiru dund li ma jot a dund ci ay at lu mu néew gis naa ni taxaw di saaga président lu ma mësul gis sama dund dëgg la parce que daa nañ dégg façon politique bu nekk daa nañ fekk dégg lu nekk mais dafa dem man ñàkkante warma bi ki nga dem ba mën ko di ko dóor wala ki nga dem ba mën ko war ci kawam toog làmmiñam la yor pour wax la lu ñaaw te loolu mënoon da dem ba ñàkk loolu mënoon a dem ba bañ a am ci biim réew ku nekk am la nga xamante ni yaa ko moom ñu delloo la ko nga téye ko te xam ne ci sa réew nga nekk parce que mënoo dem réewu jàmbur am fa jàmm nga sa réew bi nga yeewoo yow mënoo fa am jàmm mu dem ba tey nit ñi di daw di gàddaay di génn réew mi te mu leer na la am na ci yoo xam ne boo ko yëgee rek mu leer na ci kaso bi lañ lay dugal nga am noo xam ne noonu ngay toogee ci côté politique doo bëgg saraxe sa bopp danga naan naa génn parce que bu ñu demee ñi nga xamante ni ñoo taxaw muy détenu politique yooyu doon ñoo xam ne ñoo ci gën a kawee ñoom ñoo ci jàpp ba mbir bi dem mënuñu nangu tam ñu jàpp ñi moo waral tey ay maître Ngagne Demba Touré daw tey ñeneen ak ñeneen daw génn parce que xam nañu buñ fi toogee lépp ay fay lamp yi day fay loolu moo waral génn gi li ñu naan jàmbar dawul dafa wuti doole kon bu demee ba ñëw war naa ñëw parce que tey munoo am noo xam ne noonu nga toogee doon ki nga doon nekk xale bu tuuti war a jëriñ sa réew tubaab loolu la ñu gënee dañuy seet ki nga xam ne mën na yóbbu réewam fenn mën na doon avocat boo xam ne tey am na nu mu toogee ñu téye ko yëkkati ko ba ci kaw mais fii dañuy yàq nit dañuy suufeel gor dañuy détruire doomu aadama boo xam ne dafa war a doon nit koo xam ne ku ñu respecté la te lii ñuy def nii da koy wane te warul am tax ak fu mu mënta jógee ak ku koy mënta santaane tag yàq nañ deru Sénégal ñuy cëwtee dañu dëjee ne jëndee xew ku nekk di waxee boor africain di wax européen di wax adduna bi yëpp jàpp Sénégal ku nekk di wax façon wax bu ne te li ñuy wax nag ci li ñuy def dong la parce que bu ñu jiitee ba pare am noo xam ne dañ ñu koo jàppee dañ ñi respecté wu ñi leen fal parce que ku fi mënta fal toog ci kaw nguur tam nit ñi nga xamante ni ñi ngay jàpp di leen torturer di leen dóor di leen rey ñooñu seeni ndey wala ñoom seen bopp ñoom ñoo la fal d'accord maman loolu am na solo di wax que ni yéen ñi nga xamante ni yéen a bëgg a woote rek numéro baa ngi noonu